université bi wala ministre de l'enseignement supérieur Abdourahmane Diouf moo doon janoog taskatu xibaar yi sànq ca Ndar fa la ko leerale jombul ci beneen jotaayu xibaar ñu ànd ak yéen ci kàddoom conférence de presse bi day soog a jeex ki jiite SAES moom ma nga ca bëj saalumu réew ma di David Célestin Faye nee na nag li war fi mu ne nii mooy fexe ba lépp matale ba université bi mën a ubbi ci nu mu gën a gaawee loolu nag mooy li nga xam ni moom moo leen gën a yitteel fi mu ne nii daje nag ay ndaw yu bëri yu bokkul fu ñu bokk ci foofee ca université ba ñu déglu ko moom David Célestin Faye ci micro Lamine Ba. waaw tey dañu ñëwoon ci université Assane Ziguinchor xool nar yi mbir yi tëddee parce que gis ngeen ko université bi amul étudiant amul jàngalekat université daal su amul étudiant amul jàngalekat amul liggéeykat administratif donc loolu lu ñaaw la parce que ñun jàngale ak jàngale ñu xam c'est vrai amoon na fay événement ñu koy ñaawlu di wax étudiants yi ñu ànd ak dal parce que itam université béréb bi ñu war a tas ay xam-xam donc jàngale waaye du béréb bi nga xam ne ay xeex ak yàq moo ñu fi indi te yaakaar naa loolu dégg nañ ko te ñu ni daal université bi fokk ñu sécuriser ko rapidement ñu tijji ñu jàngale parce que itam ministre bi wër na fu nekk wëndeelu na fu nekk lu nekk wax na ko jëlee engagement yu nekk mais gis ngeen ko dara amu fi donc li fi nekk dafa ñaaw ci ay bâtiment yi nga xam ne depuis 10 ans ñoo ngi koy tabax te mënul pare loolu daal vraiment su doon sax borom kër la 2 chambres de salon pare nag bu yàgg mais fii boobu léegi mënul pare ñu ni dem il faut que ñu livrer ko te ñu ànd ci ak li président wax ci conseil des ministres ñu auditer chantier yi xool xaalis boobu fu ñu ko def ak ñu livrer ko rapidement pour que année 2023-24 bi nga xam ne mu ngi tëw a jeex ñu mën ko jeexal ci jàmm ak salaam donc loolu moo fi am loolu mooy suñu tànk tey te gis nañu recteur bi démb ñu waxtaan ak moom mënuñu kuréel yi fi nekk ay kuréel la ñoo ngi réunir daal te foog naa ni fan yi di ñëw daañu retenir pour décision bu ñu jël te SAES lu ñuy wax mooy université kenn war ko tëj donc tëj université mooy daal tëj hôpital maanaam daanaka benn la parce que fii moom mënul tëj donc université mënuñu saa su ne jóg rek tëj warul yombee noonu donc dañu war a sécuriser def li nga xam ne war ñu tëj lii indi problème mooy kay ñàkk sàmm kàddu gor ca wax ja gor ca kàddu ga li fi am daal mooy ministre fu nekk wër na fa fu nekk dem na fa di wax naa def li naa def lale li ma waxoon ci tournée yi li ma waxoon ci sali fali séminaire bi dara defu ko ci tous defu ko ci. RFM rajo askan wi. téeméeri milliards luy tege Alaaji Ndaan Jaañ yor na ko fi mu ne nii moom directeur général wu Sonacos ngir duggee ko ci marché bi ci campagne de commercialisation traite bi taxaw démb ci kanam tuuti mooy doon sunu gan lii pàcc la ca waxtaan wa. waaw financement campagne bi yemb na nekk na loo nga xamante ne nii jot nañ cee liggéey ñun suñu bopp. waaye te ñu lëkkaloo ci itam ak kii di LBA mooy la banque agricole bi nga xamante ni moom mooy tête de filu pool bancaire bi mu leen organisé am loo nga xamante ni ñoom dañ ko ci indi wante itam ñu war cee liggéey ak yeneen banques yi nekk ci Sénégal comme banque islamique wala BDK wante am na beneen participation boo nga xamante ni ITFC nga xamante ni filialu banque islamique de développement moom moo koy indi boobu ñu ànd ci liggéey ak ñi nga xam moom mooy ministère des finances ak ministère de l'économie. kon budget campagne bi ci ñaata lañ ko mën a jàpp ni fu ngeen ko daal dee takk. budget campagne bi bu ñu xoolee suñu objectif bu 300 000 tonnes yi dafay egg ci 100 milliards yoo nga xamante ni Sonacos war na ko indi joxe ko ci biir monde agricole bi. dans le monde rural donc Sonacos na fa dugal 100 milliards ci benn at. te at mu nekk incha allah fas na yéene def lu toll noonu. donc ren rien que partie boobu am na budget 100 milliards boo nga xam te ni war na dem foofu. bu loolu weesoo y a la partie industrielle et l'exploitation itam am na beneen budget boo nga xamante ni moom lañ ko waajalal. yéen Sonacos actuellement nii tembe ci ñaata ngeen xayma ci li ngeen yor ci seen i gafaga jagleel ko campagne bi. fi mu nekk ni moom pare nañu maanaam lépp loo nga xamante ne ni war naa dem ci campagne bi liggéey nañ ci ba pare li ñu yor ci suñu gafaga doy nañu pour ñu mën cee dérouler campagne bi ba nga xamante ne ni campagne bi na jeex ndax campagne bi ça se déroule sur dafay dox ci benn période ba nga xamante ni fii ba mois de mars jëm avril campagne bi dafay continuer. ma nga xëyoon moom directeur général bi ca Kaolack tey jii doon xooli ba xam nu mu demee nee na nag ña nga fay xaar téeméer ak ñaar fukki junni ci tonni gerte yoo xamante ne nii nag Sonacos bu Lindiane lañ ko war a sippi loolee nag njëg gi juróom benn fukk ak benn dërëm la fekk ca diwaan ba sunu ndaw Fatou Mbow. Sonacos bu Lindiane nag daal di nay tàmbale liggéey bi lu toll ci ay fukki camion daal di nekk ci boobule bërëb ngir wàcce lii di gerte yi. camion yaa ngi ñëw commencé nañ fi mu nekk ni ñoo ngi wàcce am na yeneen yu nekk ci yoon bi di ñëw depuis les. directeur général bi di xamle ne dinañ xaarandi lu ëpp 120 000 tonnes arachide fii ci diwaanu Kaolack tax ba muy sàkku ci acteurs agricoles yi naka noonu ci opérateurs yi ñu ñëw dugal si seenum loxo bu baax a baax. El Hadj Ndane Diagne waaw fii ci Kaolack ñoo ngi espérer réceptionner jusqu'à 120 000 tonnes rien que pour Kaolack loolu dinañu permettre au moins ñun suñu objectif 300 000 tonnes bi ñuy fixé pour tout le Sénégal ñu mën ko atteindre profiter ci di woo opérateurs yëpp
fu ñu mën a nekk nañu ñëw indi seen ay gerte fii ci Sonacos nañ ko wàcce ci wàcce bu gaaw fay leen fay bu gaaw. niki noonu daal dañuy jox ay chèque yenn ci ay opérateur ngir wane ne koppar gi daal dina yemb waaye buñ sukkandikoo ci kàddu yi El Hadj Karo Niass di ab opérateur ca Taïba Niassène di xamle ne njëgu gerte bi ñu fixé nekkul ba tey lu leen gënal la. li am daal mooy prix bi Sonacos di jëndee gerte gi xaw naa tuuti bëgg nañ ci ndimbal bëgg nañ mu yokk loolu daal mooy problème bi nga xam ne benn problème boobu daal moo posé gum ci campagne bi démarré nañ àll bi gerte tane na rek am na zone yu ko am na zone yoo xam ne amuñu ko. campagne de commercialisation lii di gerte bi daal dañ koy tàmbali ci mim réew rawatina fii ci diwaanu Kaolack directeur bi nag daal di am mbégte loolu ci ndoxteel bi tax ba muy sàkku ci askan wi ñu daal di jege lii di usines yi wala seko yi ngir mën a bokk ci yooyu la liggéey. Fatou Mbow Kaolack rajo Futur Média. juróom-ñetti minute gannaaw juróom-ñeenti waxtu ci rajo Futur Média. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. facture yu seer ba jéggi dayo jóge ci benn jàll ci fukk ku daan fay fukk ñu ne la téeméer ngay fay wala ñaari téeméer mbaalu ko ëpp moo sonal nag waa Gandiol dëkk boo xamante ne nii nag fi mu ne nii loola doon na fa coow loolu nag dañ ciy déglu Ousseynou Sy gannaaw bi nga xamee ne nag nit ñi takkoon nañ fi mu ne nii ndax metti goo xam ne facture yi metti na ko ñu déglu ko ci moom mi wax ci seen tur ci micro Ousseynou Diop. da ngay gis ñoo xam ni seen facture dafa yokk ñu koy multiplier par 37 ñii par 35 ñii par 10 ñii par 5 c'est-à-dire kenn nit lu mu war a fay si 2 ans wala si 3 ans si 3 ans mu fay ko si benn weer ñun loolu mënuñu ko suñu yaay mënuñu ko suñu baay yi mënuñu ko suñu papa yi mënuñu ko parce que instant bi nii ñëpp xam nañ ni dëkk bi dafa metti boo xoolee rek fi facture bi ma yore kii jugee 2600 mu jugee 2600 ba 98300 loolu dafa bëri am na ñeneen ñoo xam ñu ngi duggee si 5000 jëm ba 100000. rappelé woo tamit autorités yi nga xam ñoo nekk si nouveau régime bi nga xam ne moo fi nekk instant bi nii que ñu jël seen responsabilité parce que dañuy jubal ak jubanti te lii injuste la. ñu ngi koy wax ni waa pilote bar nee nañu fii si Gandiol waa pilote bar si boppam ñoom nee nañu facture yi mënuñu koo fay. fukki minute gannaaw juróom-ñeenti waxtu fu mu mën a doon ci biir réewum Sénégal. ak RFM kumpa jeex na. Barthélémy Dias maire Ndakaaru bi falu woon na waaye nag dañ ko génne assemblée tey jii ci lettre boo xam ne ministre de la justice moo ko bind président assemblée nationale ba njàngee lettre ba la mandat député am jeex loolee nag nee na moom du tontu ci ay kasaw lu gàtt lii la ci tontu Soda Thiam. ñu wax tuuti ci politique la xew assemblée. non man dama wax ci ay caaxaan. da nga ko jàppee caaxaan. ay caaxaan la ay caaxaan kese la. yow jàppee nga sa bopp député nga la ay caaxaan kese la ay caaxaan kese la. Ousmane Sonko nag ay jamono moo tubayuloon nag Barthélémy Dias moom ni mbiri Ndiaga Diouf kenn warul koo garder ba fi mu ne nii nga ko ciy dàqeeti ay kàddoom dab ko yu démb. yéegal Sénégalais yépp nag di araftu ne leen Macky Sall mi ngi ci tànku bëgg a nangu ay mandat Barthélémy Dias te xam ngeen ni duñ ko nangu. ma nga ci tànku ak ni muy instrumentaliser toujours la justice bëgg a nangu mandat Barthélémy Dias en tant que maire de Dakar et en tant que député à l'Assemblée nationale. xam nga askan wi moo xool ba ne Barthélémy doy na ma ñu ne ko kii assassin la mu ne la bëgg naa kii lii la kii la mu ne la bëgg naa moom moo ma doy pour ma jox ko Ndakaaru ñu dellu si waat mbër doy na moom moo ñu doy pour ñu jox ko député Ndakaaru mu demal ñu Assemblée nationale. kooku kenn warul am sañ-sañu ñëw tey ne dama koy nangu loolu ci violence yi nga xam ne Macky Sall mi ngi koy exercer mu ngi koy waajal nag. mu ngi noonu nag ñoom ñoo ko mujj nangu ci poste député boobu ca assemblée nationale. Thierno Bocoum moom mook Barthélémy Dias ñoo bokkoon liste sàmm sa kaddu mujjul jàll nag waaye jàpp na ni lii ñu def Barthélémy Dias nii respecté wul droit du dëgg du yoon. dafa doon loo xamante ne nii nag Ousmane Sonko ci boppam la ñu ko waroon a def moom mi nga xam ni condamné nañ ko ba yéeg ak wàcc jeex takk Cour suprême daal di koy daan conseil constitutionnel nangu daan yooyu moom moomu nag la ñu waroon a kon teg daan yooyu jombul ngeen ànd ak moom ci beneen jotaayu xibaar moom Thierno Bocoum.
génne googu ñu génne Barthélémy Dias ci assemblée nationale nag ñi bokk ci coalition taxawu Sénégal am nañu nu ñu ko gisee am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ni yëf yi bettu leen ndax ministre de la justice naka jekk xamoon nañ ne bu bindee rek dogal bi wadd mu doon loo xamante ne nii nag Omar Mbow sàkku na ci seeni xalaat li ñuy ragal te di ko bañ kay mooy nañ fexe ba yem fi nag te bañ ko jéem a déjjati ci toogu bi mu toog di meeru Ndakaaru Omar Mbow. radiation Barthélémy Dias ci assemblée nationale li nu mel nag dafa mel ni bettul ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ca coalition taxawu Sénégal. et nous avions vu venir quand même. waaye nag maire bu Dieuppeul Derklé nag mere loolu nguur gi ginnaaw bi lee dogal la Cheikh Gueye nag ne li nu mel jekkul ci politique. ñun ak ñi nekkoon ci opposition bi rawatina waaye Yewwi Askan Wi ñoo taxawoon ni lii duñ ko nangu parce que jaaduwul du dëgg du yoon. yàlla def ñooñu doon àndal tey xëy na yoon yi wuute ñooñu yor nguur gi tey ni jubal jubanti man dama jàppoon ci sama xam-xam bu gàtt sax doon nañu jubanti mbir moomu pour delloo ak yelleef Barthélémy Dias pour ni ko dañ loo tooñ ba pare bëgg laa teg ay daan mais tey bu ñu ñëwee ci assemblée nationale ñu ne dañ ko radier lu gën a xam boote doomam mais yàlla tëddul aduna nag dafa tërë. Abba Mbaye bokkoon ci coalition taxawu Sénégal moom it nee na mbir mi métti na ko lool Barthélémy Dias nekkatul député ndax nguur gi dafa nekk ci tànk jëlee Barthélémy Dias ca mairie bu Ndakaaru bu fekkente ne li nu mel am na nag mooy démocratie sénégalaise faatu na benn yoon di xamle Abba Mbaye. kon tey dama jàpp ni li war a yital nguur gi du xeex maire li ma yital mooy réflexion pour que politique bi ñu bëgg indi ñoom seen stratégie d'aménagement du territoire wala. li premier ministre ne moom du laal découpage territoire bi te loolu man ànduma ci dama jàpp ne loolu mooy priorité parce que ça sert à quoi d'avoir des collectivités yoo xam ne amuñu moyen existé kon tey ci wàllu gouvernance territoriale priorité bi mooy waxtaan débat xool lii ñëw ci kanam ñu xool li ñuy def li ñuy ñoŋalee ba lii ñëw gën liñ fi fekk je pense que loolu moo yitteel nguur gi waaye du xeex benn maire bu leen deful dara te xam ne dañ ko fal askan bi moo ko fal. ñi ñu doon waxal di Cheikh Gueye ak Abba Mbaye nag ñoo ngi dooleel Barthélémy Dias bu baax a baax ci situation bi nga xamante ni nekkee na ko jamono ji ñooñee nag dellu di fàttali ne gouvernement bi ñoom ñoo diggee woon ne dinañu rek def li nga xamante ni moom mooy jubal jubanti bàyyi li nga xamante ni moom la nguur yi fi nekkoon doon def te nekkul lu jaadu. Seydi Gassama directeur exécutif Amnesty nee na lu mënoon a ñàkk la foqat ci googu ñu foqat ci mandaam kon mu daal di rot moom Barthélémy Dias mu njaay Cissé nag ni du mbett ci moom Idi Sow. ginnaaw bi ñu daxee Barthélémy Dias ci assemblée nationale Seydi Gassama njiitum Amnesty International bu Sénégal mi ngi xamle ne bureau bu assemblée nationale waroon nañu jox cër sénégalais yi voteel maire bu Dakar. waa xam nga ñëpp xam nañu ne Barthélémy Dias biñ ko tegee ay daan ci affaire Ndiaga Diouf fekk na Macky Sall nekkoon fii ci njiitu réew mi te Macky Sall mënoon na ko dax assemblée mënoon na utiliser même procédure bi waa Pastef utiliser tey pour jëli ko assemblée waaye defu ko ba après ñu dissoudre assemblée nationale bi mu présenté wu n'est-ce pas autorités yi nga xam ne ñoom ñu gis réew mi amoon possibilité n'est-ce pas demander pour que ñu ràjji ko des listes électorales defuñu ko ñu bàyyi ko ba mu présenté wu mu falo ci askanu Sénégal am na ñoo xam dañ koy yaakaar ñu fal ko ba pare ñu bëgg ko éliminer loolu je pense que problème la problème parce que rupture bi nga xam moom la ñu woote tamit jubal jubante bi war na tamit bokk ci ni ñuy defee politique Sénégal politique Sénégal dañ ko war a changer bañ di ko utiliser pouvoir n'est-ce pas pour éliminer je pense que vraiment lii di xew tey vraiment du neex Sénégal yi bëri ñoom ñoo votal Barthélémy Dias njiitum ONG bi di 3D moom dafa jàpp ne coow bi amoon ca campagne ba diggante Barthélémy Dias ak nguur gi fi ne coow boobee moom moo waral bile radiation. mais jàpp naa ne radiation bi bettul kenn parce que même bettul sax Barthélémy Dias même avant régime bi moom mu ngi ko doon séntu ci régime bi ci passé bi mu nekkee député parce que wax na ba waxoon ne même poste maire bi moo ëpp solo aussi ba leneen li aussi mooy moom ba je crois que waru ko bett maintenant peut-être que li ñu ci am rek mooy mënoon na ñàkk parce que dëgg la yoon moo ko maye mais yoon ni mu ko mayee mooy mënul nekk tant que ministre de la justice laaju ko régime bi fi jógee Aïssata Tall Sall moo ko mënoon laaju ko régime bi ils ont choisi laaj ko c'est leur droit mais day wane encore que ne xol yi tàppeeguñ ko ba léegi jafe-jafe yi amoon opposition bi ak xol yi ba léegi des na que tey ñoom ñoo ko doon défendre ñu nekk ci nguur gi tey bu ñu demee ba tollu fii ba jël ko c'est parce que ba léegi am na lu ñu meree Barthélémy Dias te mooy feeñ ci ni muy doxee réew mi. ñuy fàttali rek maire bu Dakar ñàkk na mandaam bu député ginnaaw bi ñu ko daaree ñaari atu kaso waaye nag juróom benn weer kese lay tëdd bile condamnation nag defoon nañ ko ci atum 2023.
loolu nag la ñu xëye woon kon ci xabaar waaye ci ngoon gi mottale nañ léegi nag bureau assemblée nationale bi gannaaw bureau bi kon commission yi lañ doon teg tey jii Abdoulaye Tall moo jiite commission loi Ahmed Diko moo jiite commission finance Abdou Karim Sall mi fi nekkoon ministre de l'environnement ak directeur ARTP moom moo jiite commission affaires économiques moom nag mooy benn opposant bu leen rax Amadou Sabar Ba. muy fukk ak ñeenti commission yu assemblée nationale bu 15e législature bi Chérif Ahmed Diko di député Pastef nekk ca Goudomp moom moo jiite commission des finances du contrôle budgétaire Mali Danfakha mooy rapporteur général bi kii bokk ci kujje gi Abdou Karim Sall di député moom lañ dénk commission des affaires économiques Abdou Gueye mooy président commission défense ak sécurité Oumar Sy miin loolu assemblée moom lañ jox commission aménagement territoire urbanisme habitat infrastructure ak transport Ibrahima Mbodj moo yor wàllum développement rural commission développement durable ak transition écologique ñi ngi ko dénk Ami Ndiaye Babacar Ndiaye moom moo yor commission énergie ak ressources minérales maître Abdoulaye Tall di gan ci assemblée ba moom lañ dénk président commission des lois décentralisation travail ak droits humains ci wàllum affaires étrangères sénégalais yi nekk ca biti réew ak intégration africaine ñi ngi ko jox Fatou Diop Cissé El Hadji Gueye moo yor commission njàng mi ndaw ñi ak sport waaye tamit lii di loisir Aliou Sène ñu dénk ko wàllum culture ak communication Khady Sarr yor commission bu santé population affaires sociales ak solidarité nationale Abdoulaye Sow mooy président commission comptabilité ak contrôle commission délégation nag kii di Aliou Ndaw moom lañ ko dénk. jërëjëf Amadou Sabar fukki minute ak juróom-ñett gannaaw juróom-ñeenti waxtu. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. xeex immigration di mbëkk mi Caritas Sénégal ubbi ci tey jii nag ab foire boo xamante ne nii dañuy wan gone yi loo xam ne mën nañ koo liggéey ca Mbuur la diirub ñaari fan ñu ànd ci ak yeneen structure état bi di ay bànqaasu gouvernement bi ngir nag xamal leen yoon wa nga xamante ne nii visa ngay am ba noppi dugg ci roplaan gën a wóor yoon wi nga xamante ne ni moom ci gaal gi ngay jaar dañ ciy déglu Marie Agnès Seck moom mooy chargé de projet mobilité ca Caritas Sénégal ci micro Ndeye Mbati Dieng. dañuy aussi ba na ne nga toog gëstu fëgg bunt yi ñu won la parce que opportunité yaa ngi fi même bu dee da ngay waajal dem pour dem di ñëw def ay aller retour dañ koy woowee actuellement migration circulaire ak Espagne am na luñ projet bu ñu teg depuis quelques années boo xam ne mën nga dem ñëwaat projet bi nii ñu nekk di dérouler au niveau central Saint-Diocèse Caritas Sénégal ñu ngi dérouler benn projet depuis 2020 c'est essentiellement un projet de plaidoyer boo xam ne dañu bëgg sensibiliser d'abord les autorités pour ne leen ñoo ngi fi pour essayer apporter suñuy moyens pour jàppale leen ñu mën a sensibiliser. C'est un projet de plaidoyer pour la protection des droits des migrants dans les pays de transit, de destination et aussi de retour. buñ ko seetloo aussi suñuy mbokku Sénégal yu bëri bu ñu demee balaa ñoo mën a tekki dañuy jaar fu metti il faut aussi État du Sénégal mën a renforcer parce que ça existe déjà dans les ambassades mais ñu renforcer des services yoo xam ne bu ñu fa demee ñu mën a gindeeku bu dee dañ bëgg ñibbisi ñu xam ñu won leen yoon bi jàppale leen aussi parce que am na État yu ko fiy def ay dëkk yu koy def comme la Belgique boo xam ne boo bindoo day am pécule bu ñu la jox lëkkaloog waa Caritas Dakar ñu préparer le benn projet donc ce qui fait qu'actuellement ils sont à plusieurs centaines de projets yu ñuy financé donc ñi bëgg a ñibbisi waruñu am gàcce pour ñibbisi. ñu wax ci wàllum bisub suba bi bisub set setal bi ca diwaanu Mbacké nag marché central ba dana bokk ca fa nga xamante ne ni nag bëgg nañu xoolaat toogaay bi ñu daal di tëj fa lu bëri nag ngir fas ko yéene waajal ci set setal bi defaraat ko ba mu baax. handball jigéen ñi CAN bi fële ca Congo gaynde Sénégal kon tey ci demi-finale bi dañoo daan Tunisie 26-18 nañ daje kon ak Angola mi daan Égypte 36-22 Sénégal kan bi mooy ñetteelu finalam ginnaaw 1974 ak 2018 boobu sax Angola la ñu dajaloon Angola gagné Sénégal Angola sax moo yor raaya bi fu mu toll nii ñoom ñoo daanoon Cameroun ci édition bi passé mu doon kon match revanche suñu sukkandikoo ci di Soda Cissé bokk ci kenn ci joueurs yi nekk ci équipe bu Sénégal ñu déglu ko. alhamdulilah parce que yoon bi métti na méttiwul te match bi nii tey ñun suñu bopp xamoon nañ ne c'est un match à prendre parce que Tunis waxuma ne amul capacité bu mën a arrêter équipe bi mais Sénégal ku dégg Sénégal xam ne Sénégal dafa am équipe dafa yàgg am équipe donc ça joue daa am na joueurs yoo xam ne ñu ngi ci biir équipe bi seen posture day tax équipe boo mu ci am dalay bàyyi xel donc ça a beaucoup joué sur notre match et encore ñun
yàlla def na ne tey ñu gagné tey Tunis war a projeté wu ci match bii di ñëw muy contre Angola te li ko nit ñi di waxee rek lii rek impossible pour les Gaïndé Ndiaye dañ koy dem jëli incha allahu rabbi gagné ko yóbbu ko Sénégal bu soobee yàlla incha allah. waaw loolu possible na di match revanche la diggante Sénégal ak Angola. dëgg la match revanche la c'est pas la première fois ñuy dem ak Angola final wala ñuy dem ak ay demi-finale te dañ koy tegal lu métti donc il est temps dafa jot ñu jël suñu revanche gagné ko yóbbu ndam li Sénégal incha allah. Soda Cissé gaynde yu Sénégal kon incha allah suba la ñuy jongante final bi seen digganteeg Angola finalu championnat d'Afrique kon yu handball foofule ca réewu Congo Makumba. ñu wéy ak championnat d'Afrique des clubs ci wàllu basket bi ak AS Ville de Dakar mi ci doon jongante sànq. mu am ndam digganteem ak équipe bu FAP bu Cameroun 57-54 la ko dóor doonoon match bu jafe waaye champion du Sénégal en titre daal di wëlbati carte gi laata match bi di jeex mu doon lu neex lool seen entraîneur di Moustapha Gaye ñu déglu ko ak Soda Thiam. Ils sont agréablement surpris parce que ñoom dañu wane tey xarañte bu mat sëkk dañu dominer le mi-temps mais biñ demee mi-temps vestiaire bi waxtaan ak xale yi wax leen il faut que ñu gën a dëgër au niveau des duels il faut que ñu gën a libéré wu au niveau des ci prise initiative yi vraiment loolu moo tax deuxième mi-temps bi jeu bi gën a alerte gën a gaaw ñoom ñu gën a densifier défense bi mais équipe bu Cameroun bi équipe bu baax la macha allah donc sant yàlla ba nga xam ne xale yi trouvé nañu ressources yi nga xam ne moo leen war a gagné match bi ndax compliqué wu na trop. loolu mooy njëriñu gañe tey parce que daf ñuy booster daf ñuy wan li ñuy xaar ba pare daf ñuy yokk confiance pour les matchs à venir mais am nañ njort ne tournoi bi dina mes si ñëpp ndax ay équipe yu mag yu préparé yu ñoo fi nekk kontaan naa et que xale yi gis nañu la mooy au niveau te deuxième mi-temps bi ñoom seen bopp jëlee initiative gën a libéré gën a lâché gën a aller au duel te loolu moo ñu may ndam ak ñu remercier vraiment public bi ndax encouragé nañu bu baax a baax ci moment yi gën a soxla. Moustapha Gaye ci public boobule bokkoon na ci maire bu Ndakaaru ndax club bu ville bi moo doon jongante kon Barthélémy Diaz am yaakaar lool ni équipe bi dina dem nu mu gën a soree kon ngir indil Ndakaaru ndam ñu déglu ko ba tey ak ci Soda Thiam. xanaa di sant yàlla di ndokkale tamit waa ASC Ville de Dakar di leen di ñaanal yàlla may leen ñu mën a indi ndam bi fii parce que li compétition bu am solo la di ñaan yàlla tamit lii mu nekk buntu bu ñuy may ñu mën a gën a fësal les Jeux olympiques de la jeunesse parce que dafa am solo parce que bii mooy doon la première fois ñuy organiser ay olympiades Sénégal mais tamit Afrique donc may rappeler que ASC Ville de Dakar ñoom ñooy champion ci góor yi ak ci jigéen ci basketball fii ci Sénégal donc su la yàlla may ndam lu toll noonu mën nga am yaakaar am ndam bi au niveau du continent pour que éventuellement su ñuy wax ci waxu Jeux olympiques nga mën a am yaakaar mën a yëkkati très haut le drapeau du Sénégal te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. muy noonu kooku di Barthélémy Diaz kon ci match yooyu nga xamante ni ñoo doon am tey jëm ci wàllum ubbite championnat d'Afrique club champion yi ñu koy amal kon fii ci Ndakaaru jàppale ni lañ ko wéyal ni ki suba incha allah kon lañ koy wéyal ak bokk na ci match yi intéressé sénégalais yi mooy match bi dox diggante Jeanne d'Arc bu Ndakaaru ak Makomeno ASB bu RDC midi lay doon incha allah ni ki suba ci samedi bi am na tamit yeneen match yi am dinañ ci ñëwaat incha allah si sunu yeneen xibaar ñu waxtaanee léegi football ak lii di championnat bu Sénégal suba nag incha allah di 7e journée bi ci Ligue 1 bi lañ koy tàmbali ak match yu bëri sax suba daanaka lay am bokk na ci US Gorée mi jiitu AS Pikine day dajal HLM Génération Foot Sonacos Dakar Sacré-Cœur Walidane mooy dajak Teungueth FC US Ouakam Linguère Oslo Casa Sport Guédiawaye Football Club AGEL dimanche nag du am match ndax Jaraaf ci lay dajeek USM Alger jëm ci wàllum coupe CAF di 2e journée bi ñu dem ca bitim réew waxtaani football ak lii di championnat bu France jamono yi ñu ngi jongante 14e journée bi Auxerre ak Paris Saint-Germain 0-0 ñu ngi ci 72e minute de jeu Lille moo daan Brest ñetti bal ci benn fële ca Italie
Atalanta Bergame ak AC Milan 1-1 la ñu ngi ci 83e minute Inter Milan daan Parme ñetti bal ci benn ca Arabie Saoudite foofu lay ñoom it ñu ngi doon jongante Al Ittihad bu Karim Benzema moo gagné Al Nasser bu Sadio Mané moom sax titulaire la woon ci match boobu waaye Benzema moo dugal fële ci wàllum Al Nasser kii di Cristiano Ronaldo moo dugal seen but. ñu jeexale ko Makumba ak Dakar Summit Sport bi ñuy amal kon ginnaaw ñetti fan ay activités yi ñu amal fii di ay forum ñu koy def xayma suñu sukkandikoo ci ki jiite di Malick Diouf jàpp ni ay ponk yu am solo lañu jot a waxtaanee ci wàllum sport ak lépp luy développement ñu déglu ko ci micro Gabriel Coly. waaw bilan bi moom bilan bu positif la parce que ñi ñu doon xaar ñëpp pour ñu ñëw presque ñëpp ñëw nañ am nañ quelques désistements de dernière minute mais taxul tëli nañ liggéey bi xam nga genre liggéey boo xam ne da ngay engagé avenir u jeunes yi engagé avenir u sport engagé avenir économie dëkk bi dañ ci war a def laak fayda ba nga xam ne ñi ñuy tànn pour ñu ñëw wax ci tamit dañu war a nekk ay nit yoo xam ne ci lañ bokk ba pare am nañ xam-xam bi te tamit yàlla may na leen tamit suñu waxee ñi déglu leen moo tax dañ def benn sélection tànnin bu jafe wu leen ne dañuy dem ci Jeux olympiques de la jeunesse et que Jeux olympiques de la jeunesse yooyu organiser ko moo ci gën a yomb li ci gën a metti mooy héritage bi naka lañ ciy jëlee et que dañ ci war a jógee sukkandiku ci ñi am benn sport boo xam ne day am koom bu dëgër li ñaan industrie jàll ci tourisme artisanat dala yu bees yi éducation njàng bi jàng xale yi ak jàngu mag yi sax ak ni ñuy def ba dugal waylaago yi tamit ci sport bi ñuy bénéficier wu ci pratique bi ak ci dirigeant yi ak même ci entrepreneuriat sportif donc loolu yëpp mu nekk loo xam ne xalaat nañ ko ci pendant 3 jours waxtaanee nañ ci waxtaan yu neex et tout nag loo xam ne dañ bëgg rek pare def ko ci tiroir yi dañ bëgg après ñëpp jëfandiku ñëpp moo tax suñ paree dinañ bind benn mémorandum jox ko suñu kilifa mooy kilifa ñi yàlla teg ci réew mi parce que ñoom ñooy décider dañuy contribuer rek mais ñoom ñooy décider ba pare tamit dinañ ko jox public bi parce que xam-xam bu sell rek fi génn et que ku nekk mën na ko lire ku nekk dina ci jot comme on dit que amul science boo xam ne dafa parfaite su amee ku ci jot tamit te d'accord tamit day contribuer rek loolu noonu la ñuy enrichir débat. jaajëf moo fi la ñuy yam. jërëjëf Youssouf. Le tour du web ci RFM.